وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñuy sosoon ak yéen ci seen tafsirul quran ba tey rek ñi ngi suratul araf ñu war a tànn benn ndongo ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey dem nañ ba Parcelles daaraay alxaaji Keeba Touré di nitu alquran ci jeexal dundam lépp ci alquran tànn ca daaraam ja benn ndongo bu ñuy tuddee Ahmadou Cherif Cissé mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi sëñ Ahmed bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين صدق الله العظيم. تبارك الله. jërëjëf Sëriñ Ahmed Cissé ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàngin wu rafet wi nga ko jàngee yal na yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw wàccee ko ci say waajur wàccee ko ci sëriñ daara bi sonne ba nga man ayaat yu tedd yi def ko ci sa dënn wàccee ko ci mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi xaasal ci borom kër gi suñu waajur wu tedd wa Seydi Mouhamadul Amin Niass. ayaat yi mu doon jàng suñu borom mi ngi ciy xamal diir bi mu bind àdduna bi ñu nekk tey di ko dund xataa ba ci sax asamaan seeg la ko féetee kaw muy mulku fii di mulku fee di malakoot
diir bi ko yàlla bind la ñuy jàngal nii ne diir bi daal juróom benni fan lay toll. fan ya nag mënuñ koo nat ci fane àdduna yi ndax jooje jamono muy bind loola àdduna amagul te fan li koy firndeel mooy guddeeg bëccëg. bëccëg commencé ci xarub fajar ba jant bu sox, guddi commencé ci jant bu sox ba fajar xam. te booba nag yawmun wa layla amagul, jant bi amul, weer wi amul, asamaan si amul, suuf si amul. moo tax ñu ne kon fan yooya mën naa am ca fani àllaaxira ya la. te wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. mufassiruna yi mel ni tafsiru xaasin mu ne mën naa nekk ci nattaleeg suñ fan yi ci nattale gi rek, waaye nag lañ cay jàngee buur bu day ni yàlla ci kartan, buur bu day ni yàlla ci xereñ, bu jëlee àdduna bi bindu ko ci juróom benni fan dafay jàngal ñi war a dëkkee àdduna bi ndànk ak teey. ne nekkul ne loo man rek def ko. koo xam ne kàttanam hegg na ci wama amruna illa waxidatun ka lamxi lil basar, ku kàttanam toll ci loola mu jël àdduna bi di ko bind juróom ñaari fan. koo xam ne kàttanam hegg na ci innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun, dafa ñuy jàngal teey. ne nekkul ne nit ki lum man def ko, nekkul ne nit ki lum xam wax ko, nekkul ne nit ki lu mu gis wane ko, teey rek. waaye nag juróom benn yëf yàlla bëggul ci teey. juróom benn yëf moom benn bu la ci gaar nu mu gën a gaawee yàlla gën a bég. waaye lu dul juróom benn yëf yi ku ci yàkkamti parax parax yi ànd toog yàlla mais seytaane nga ànd ak. moom la yonent bi ne ataani min allahi wal ajalatu min ashaytan. waaye juróom-benn yëf yi nag moom boo ca gaawee taxut nga ànd ak seytaane mais yàlla nga ànd ak. juróom-benn bi ci njëkk mooy boo amee bàkkaar te kenn mucc ci ñun gaawal nga tuub. tuub noo ko gën a gaawee yàlla gën a bég. ñaareel bi soo amee gan mu gane si la gaawal may ko ndox te nga teral ko jox ko ñam. bul fa nekk di ko laaj kañ nga déparé kañ foo jaar di seet ndax añ bi wàcc na laan déedéet. teel koo jox rek mu lekk, bu ko ci laaj ci yooyu yëpp dara. ñetteel bi boo yoree janaba da ngay gaaw nga sangu. ab jullit bu yoree janaba amatul sécurité. bu la saytaane sànnee fettam yi jam la. njabarkat yu bon yi buñ la liggéeyee jàpp la. moo tax fanaanoog janaba dansé bu rëy la. dañ ne boo ko yoree ba mënuloo ñàkk fanaan ak moom jàppal nga wàññi dëgëre bi. soo mënul jàpp tiimal nga wàññi dëgëre bi. waaye fanaan ak noonu ki janaba ja borom xam-xam yi gars yi yàlla yu bari nanguwuñ ko ngir xam dansé bi ci nekk. moo tax kon ko yore fanaan janaba gaawal sangu. bëgguñ sax boo yoree janaba nga fay lekk mbaa ngay naan. borom xam-xam yi rawatina mutasawifuuna yi wax nañ ne dafay wàññi wërsëg. lekk ak janaba mbaa naan ak janaba yooyu dafay wàññi wërsëg. kon boo yoree janaba gaawal teqali ko moom. bi ci tegu tamit boo yoree gan wax naa la nga teral ko. boo defee bàkkaar gaawal nga tuub. waaye naka noonu tamit boo yoree néew mu ñu ne mbokk ma génn na àdduna gaaw leen ngeen denc ko. moom la alquran ne summa amaatahu fa aqbarahu. yonent bi ne ku dee bëccëg na yendu ji ci bàmmeelam, ku dee guddi na fanaani ci bàmmeelam. juróom-benneel ba mooy bu la yàlla mayee jànq nga gis ku ko bëgg mbaa nga mën koo doxal koo ko bëggal lu mu gën a gaawee takkal fay ba. rawatina fi jamono ji toll bu sa doom ñëwee ne damaa bëgg diw wala sa doom ñëw ne deewa ma bëgg, boo fa nekkee di xool affaire yi raasoo naan déwén laat tëgg laat yooyu nga xam ne sariya xamu ko ba mujj la nga doon bañ mu mujj ëmbal ko nga am problème.
da nga doon bañ nga ne géwél bi takk sa doom ji mbaa tëgg bi léegi na am nga sëtab géwél te moom nga doon bañ. kon nag yooyu yëpp nañ koy bañ saa yuñ bëggantee gaaw leen ngeen maye leen bala caa dara sos. Baay Alaaji bu ndaw dafa daan wax ne yu baax yëpp lañ war a gaawee rawatina ñaar ñu bëggante mu ne gaawee ga war naa yegg sax ilimaan bi buy xutba na gàttal xutba ga bu guddee rek dara mën naa xew. kon nag yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel ku la waxati dama bëgg diw solal dàll fexe boole seen diggante boo fa nekkee di xol ay waasoo yi nga xam ne lislaam xamu ko rek bu ca dara juddoo rek da nga gàddu ca bàkkaar ya te li may wax xam naa ne ñu bëri mën nañ koo firi ci seen i kër ñii mën koo firi seen i mbokk ñii mën koo firi ci seen i quartier ñii mën koo firi ci seen i dëkk. kon lislaam dafa bëgg lépp nga def ci teey ndànku ci ndax nga ànd ak yàlla bañ cee yàkkamti përëx waaye ba mooy juróom-benn yi moom nu mu gën a gaawee gën a baax juróom-benneel ba sax mooy boo yoree bor nga gaaw fay ko yoreel nga nit ki bor yàlla may na la man ngaa fay mbaa nga mën a avance gaawal fay bor ba deexaale bor nit dugg sa biir bàmmeel dara jaru waaw yonent bi li muy baax nanguwutoon a jullee ku am bor bu nit ki dee dafay wax ne ndax amee na bor bu ñu ne waaw mu ne ana kan moo ko gàddu bu ñu amul ko gàddu mu ne jullee leen seenam néew. kon nag nañuy gaaw ci fay bor nañuy gaaw ci tuub nañuy gaaw ci ropp génn àdduna nañuy gaaw ci sa sangu janaba teqalikoog moom nañuy gaaw ci boo amee doom gis ku ko bëgg mbaa koo ko bëggal wala sa mbokk gaawal nga fas seen diggante bala caa dara xew. juróom-benn yi rek la borom xam-xam yi setti ne war nañ cee gaaw yi ci des yëpp nag ku ca gaaw àndatoo yàlla seytaane nga àndat. moo tax yàlla ne inna rabbakum naka borom seen allahu mooy yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na samawaati juróom-ñaari asamaan yi wala ardaak juróom-ñaari suuf yi fii sittati ayaamin mbir mu muy nekk ci juróom-benni fan summa stawaa topp not na alal arsi ca kaw arasam ga moom yàlla moomu yuux si dana muuree allay la lëndëm ak guddi gi mu koy muuree nahaara leer ak bëccëg bi yatlubuhu mbir moomu ñuulaayu guddi gi dana sàkku leer ak bëccëg bi xasiisan ci lu gaaw wa samsa moo bind jant bi wal xamaraak weer wi wan nujuuma moo bind biddiw yi musaxaraati mbir muy nekk ci lu fàggat bi amrihi ci ndigalam. kon gis nga yàlla moo xam ne kartanam yegg na ci wa ma amruna illa wahidatun kalamhe bil basar innama amruhu ida arada shay'an yaqulu kun fa yakun mu bind àdduna bi lu toll nit diir bu yàggee nii dafa lay jàngal ne loo man bu ko defandoor bu la yàlla mayee nga am doole mën a jënd pàkk jëndal pàkk bañ fàtte ko ba gaa yi naan kii de du tabax nga muul ba mu tawte ñu fàtte ko nga door a tabax bàyyiwaat ba mu tawte nga door a kuule demaat ba ci kanam nga raax door a monter porte yi door a dëkk waaye mën naa ko te ni ma ko mënee laa koy defee tabax léegi jënd pàkk léegi tabax léegi peinture léegi karale léegi panci léegi boo amul sens dee léegi rawatina am na ci place yoo xam ne boo ko fa defee sax boo tudd la ji li ñeeg seen làmmeñ yi yàlla na yàlla musal ñu ci kon nag ndànk rek soo mënee fukk dencal juróom-ñaari def ñett yi yàlla man lépp mais taxul mu def lépp dafay jàngale. gannaaw nag bindam àdduna bi mi ngi commencé dimanche altine talaata àllarba alxames ajjuma alxames lépp pare ba mu des aadama mooy nit ki war a ñëw jëriñoo li ci suuf ajjuma nag diggante tàkkusaan ak timis ci la yàlla bind suñu maam aadama su ko defee nag rof ko xaqiqatul muhammad yee fam jaar ak moom wax aadama nag ne ko li ma doon bind yëpp yaa ko tax a jub moo tax ma mujjee la ñëwal nga jëriñoo li ma doon bind yow nag bu la kenn tax a jub ku dul man waaye li fi ne yëpp muy géej géej asamaan seeg suuf seeg njanaaw yeeg mala yeeg yëpp sa alal la demal nga jëriñoo la waaye yow nag bul nangu kenn jëriñoo la ku dul man ndax nit bu xamee boppam kenn waru koo tax a jub ku dul yàlla lu dul nit rek nit a ko tax a jub waxtu woowa nag yàlla bind aadama mbindeefam yëpp ca lañ takkaayu di toroxlu géej gi ne yow yàlla teraanga ji nga jox na yàlla bu ma ko ñàkkati suuf wax ko asamaan wax ko mala yi wax ko
moo tax waxtu woowa mooy waxtu wi ñu nangu wi ñu nëbbu ci àjjuma mu nekk waxtu nangu ñaan mooy waxtu nga xam ne yàlla sottal na ci bind aadama ba pare mbindeef yam doon bind yëpp pare nañ ñoom ñëpp ñuy toroxlu ne teraanga ji ñu defal yàlla buñ ko ñàkkati yàlla ne nangul naa leen ko waxtu woowa nag Cheikh na Ahmed Tidiane ne dafa daan toxalu bi fi yonantu bi nekkee waxtu zawal la daan doon mooy heure bi yonantu bi di xutba moo tax ne mu daan dàkk ci lëg juma ci waxtu zawal heure boobu muy xutba muy ñaan ndax foofa loo fa ñaan yàlla nanga ko mu ne gannaaw bi Cheikh na gannaaw bi yonantu bi génnee àdduna day toxalu léegi-léegi jamonoy Ousmane mu ne léegi-léegi mu nekk juróom-benn weer njëkk zawal léegi-léegi mu nekk juróom-benn weer gannaaw zawal waaye mu ne topp naa tànk ya di ko topp ba li gën a bëri li muy nekk mooy gannaaw tàkkusaan diggante timis ak tàkkusaan bu demee ba timis des ñaari waxtu foofu la gën di nekk moo tax muy recommandé ay taalibeem ne bu waxtu wa jotee dem ne ni nga def xadaratul juma loolu mooy secret xadaratul juma ndax boo fa nekkee jant bi des na ñaari waxtu ngay tudd yàlla ba jant bi fa yàlla dafa wax ci xadisu qudsi ne képp koo xam ne soxlaal na ma mu may tudd ba farul ma ñaan ma jox ko li gën li may jox ñu ma doon ñaan man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taytuhu afdala ma u'ti sa'ilin Cheikh nekkoon bu leen fa nekk ñaan naan damaa bëgg nangam tudd leen yàlla rek su boobaa yàlla dina leen defal lu gën ña ko doon ñaan lam leen defal kon loolu bokk na ci secret xadaratul juma kon mu ne summa stawa ala al arshi istawa ala al arshi diirëb li fi saxaaba yi ne kenn mosu koo firi dañuy wax ne yàlla xam ñu nam rek ci istawa ndax istiwa xam nañ muy comme ni ma def nii ci fauteuil bi booba nag doo de boo ne noonu la yàlla def ca gàngunaayam nga day mel ni kon gàngunaay nga yàlla toog moo ëpp yàlla ba tax yàlla mën caa toog moo tax saxaaba yi dañuy wax ne daal yàlla xam lim namu ci istawa ala al arshi diirëb taabiixi nii la ci ne kenn ñëmul koo firi noonu lañ ko daan firee ba ci taabiixi nii imaamu Malik toog na benn laajkat ñëw ne ko ma maana istawa ala al arshi Malik ne ko al istiwaawu maaluma wal kayfiyatu majhula wa sualu anha bidaa axriju anni hada al mubtadia mu ne istiwaaw de luñ xam la mooy comme ni ma def nii num demee ci yàlla nag luñ réere la gëm ko lu war la xam ko mooy créer bidaa ci pénc mi génne leen ma bidaa kat bi di ma laaj bi Ibnu Uyayna bañ ko laajee dafa ne daal maanaam daal tafsiruhu mooy sukkoor mooy tilaawatuhu mu ne firi ko daal mooy jàng ko rek neel istawa rek ala rasta continue mu ne boole ko noppi ca nag gannaaw nag bi gàddaay gi amee juróom benn téeméeri at ñu mel ni Ibnul Arabi borom futuhatul makkiya ak gaayu yàlla yu rëy yooyu commencé feeñ lañ commencé nag jël baat bi di ko taawil ne istawa bi maanaam not na istawa not na moom yàlla not na ala te gàngu naayam nga baat yu mel noonu dafa bëri ci alxuraan mi ngi mel ni nga ne yeddullaahi ndax boo ne loxob yàlla léegi foofu naa nga ne nag ñoom ñu jël baatab yeddu te teew ko quwatu mooy kartan ak yàlla ndax wax na yeddullaahi da mu def ko mufrad jam maanaam tasniya na ko sax tasniya na ko ne bal yadaahu mabsuutataan même sax def na ko sax jamoo wa samaa banaynaha bi aydin kon ñett yëpp am na waaye yooyu yëpp kartan la ko borom xam-xam daan firee ñu jël waxi waykat ba ne istawa bisrun ala al iraqi min gayri sayfin wa damin mihraqi moo tax gannaaw bi gàddaay gi amee 600 lañ commencé jël baat yu mel noonu ci alquran di ko firi mais njëkk loolu kenn ñu mën koo firi moo tax mu ne suma stawa topp not na ala al arsi ca kaw gàngu naayam ga yuux si dana muuree allay la lëndëm ak guddi gi nahaara leer ak bëccëg bi yatlubuhu mbir moomu dana sàkku ñuulaayu guddi gi lu koy sàkku maanaam leeraayu bëccëg bi xasiisan ci lu gaaw wa samsa moo bind jant bi wal xamara ak weer wi wan nujuma moo bind biddiw yi musaxaraat mbir muy nekk di luñ tàggat bi amrihi ci ndigalam yàlla ko bind tàggat ko muy dox na ko neexee jant baa ngi nii ma nga ca ñeenteelu asamaan waaye gis nga leeraayam gi weer waa ngi nii su ko defee jële juróom benneeli asamaan la ne juróom ñaareel biddiw yaa ngi nii moo gën a néew kattan moo tax yàlla jamoo ko ñaari ñoo ko gën a rëy moo tax moom bi mu ñëwee ci biddiw mi gën a tuuti mu jamoo ko ne wan nujuuma te ba mu ñëwee samsi waxut wa sumuusa ba mu ñëwee ci wal xamara tamit waxut aqmaar mais ñoom ñaar ñi da leen mufratal bi mu ñëwee ci nujuum mi leen gën a xeebu mu jamoo leen ndax ñu mën a am dara ñu mën mu xaw a am daraja mën a fekk ñaari moromam yi léegi mu ne allah waawee lahu aji nekk la ñeel yàlla alxalqu ak bind waaye wal amru ak mbir tabaraka bëri naw xiw allahu yàlla rabbul alamin kay borom mbindeef yi
maanaam yàlla dafa bëri ay awalim moo ko bañ ba ne rabbil alamin awalim yooyu ni ñu bëree moom nga dégg maam alaaji Malik di junj ne innal awalima aliyaha wa saafilaha ashiatun talaat awalim yooyu nag bëri ba kenn mënu koo lim awalim yooyu yëpp dafa mujj tënku ci ñaari alam moo mujj tënk awalimam yëpp mooy alamul xalq ak alamul amr xalq mooy li yàlla bind te bët mën cee tege amru mooy li yàlla bind te bët mënu cee tege moo tax suuf si xalqu la asamaan si xalqu la mala yeeg nit ñi xalqu lañ waaye la bët mënta tege nag mooy amru kooku mooy alamul amru mooy roox xam nga bët mënu koo gis xam-xam bi yàlla dëxëñ ci nit bët mënu koo gis moo tax bañ ko laajee yonent bi maanaam ne ko lan mooy roox yasalunaka ani ruux mu ne quli ruux min amri rabbi ñàkkut a tontu de dafa bëgg a wax ne ruux mii ngeen may laaj dafa bokk ci alamul amr mbiri yàlla la min maanaam quli ruux min amri rabbi ilmu tamit ci alamul amr la bokk moo tax mu ne wa maa utiitu min al ilmi illa qalilan ak dégg yeeg yeneen leer yeeg yu mel noonu lépp lu bët mënta tege rek te yàlla bind ko loola mooy amr lépp lu bët mën a tegee te yàlla bind ko rek loola mooy xalqu kon kay loolu jeexal na xawaalim yëpp ñaar yi rek a fi nekk li bët mën a tegee li bët mën ta tege rek moo tax ñaar yooyu ñoo dugal xawaalim yi yàlla yëpp amul benn bu ci génn alamul xalq nag mooy cosaan moo tax alamul amru surgaab alamul xalq la doonte alamul amru moo gën a foor moo tax kon alamul xalq alamul amru moo koy topp rek nekk surgaam nekk ci gannaawam mooy cosaanam moo gën a foor moo tax mu ne allah lahul xalq wal amru tabaraka nag bokkoon na ci baat yi nga xam ne Ibnu Abbas dafa daan wax ne man daal am na baat yu nekk ci alquran mënuma koo firi sonnoon na ci lool di ko gëstu ji tabaraka ca la bokk raqim jëlee yàlla wax ci ashaabul kahfi tamit ca la bokk mos naa ko fee wax dañ koo firi ci baat yi nga xam ne mu ne bokkoon na ci yi jaaxal Ibnu Abbas léegi-léegi muy dem ci gàdday arab yi di gëstu ji baat boobu ak baatu mataa bu yooyu baat bokkoon na ci mu ne yi nga xam ne daal dëgg baat bi li muy tekki moom jaaxal na ko kon allah lahul kon ngay déggee ne alquran léppam kenn xamu ko da cay xam rek am lu la ci réer waaye léppi alquran kenn xamu ko dafa am loo cay xam am lu la ci réer yàlla ñu jàngal nag ñaan lu ñu war a ñaanee mu ne uddu'u ñaan leen rabbukum borom seen tadarruan mbir mu muy nekk ci toroxlu wa xufiyatan ak mbir mu muy nekk ci nëbbu xol innahu naka moom yàlla laa yuhibbu du yool mu'tadina way jalgati ñaan daal ku la gën a ñàkk jom gën a mën a toroxlu gën a mën a wili pande boppam wala dàq ñaan yàlla moom boo koy ñaan da ngay toroxlu xeebu di ñamaslehu ci kanamam wane ne mënoo dara wane ne xamoo dara yaay ki gën a yées yaay ki gën a torox yaay ki gën a bëri bàkkaar yaay ki gën a taq yow yàlla lii taq ma kenn mënu ko teqaleeg man ku dul yow yàlla nga ma ko teqale su ko defee nga jël xeet façon baat yooyu nu tëgg ma gën a rafetee gën a mën a wéetal yàlla gën a mën a jox yàlla gëdd gën koo rëyal di gën a xeet sa bopp di ko gën di wàccee ku la dàq loola la dàq ñaan nag boo koy def bëgg mu ñaan bëgg mu nangu njëkkeewal julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ba ñaan ngay jeex nga jullewaat ci yonantu bi ndax ak julli jaam ci yonantu bi yàlla da koy nangu dew nag boo fexee ba sañ sa soxla si nga dugal ko ci ñaari julli ci yonantu bi yàlla màggaayam passé na muy nangu ñaar yi nekk ci pegg bi di bàyyi la ca digg ba waaye ku jël mburu kay ci si def ca sandwich bi waaye buy lekk mburu ma lekkaale sandwich bi kon nag ñaar yi boo ko xaree rek jël sandwich bi dugal ko rek loolu mooy ñaar yi sa soxla yi mooy la nekk ca biir yàllaay nangule moo tax kon dee leen ubbee seen ñaani julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee bay jeex ngeen tëjee ko julli ci yonantu bi ñaan nag boo demee bay ñaan ñaari yëpp rek la ñuy ñaan lu la jaaxal nekk naqar nekk jafe-jafe nekk tiis nga koy jañ pour bëgg mu sori la ak loo xam ne xéewal la ubbeeku la wërsëg la wér la jàmm la nga koy xëcc pour bëgg mu jege si la su boobaa nag ñaan kon xëcc ak dàq rek la jalbu ak dàq yow nag bu fekkee da ngay jalbu mooy ngay ñaan di xëcc tuddal loo bëgg tuddal bul bàyyi dara tuddal doom ju baax
tuddal xam-xam tuddal wërsëg tuddal ay milliards na nga rëy bët yàlla dara rëyut ci moom bu fi nekk naan ko man yow yàlla man kat boo mayoon ati cantine rek mu baax mbaa ma am taabul ju ma daaj yow yaa nen niw xeet rëyal bët ba mel ni Moussa rëyal rek lu sa xel dañ ñaan ko li borom milliards yi dañ laa gën yàllaa leen ko jox rek juddoo xaale wuñ ko kon lu sa xel daj lu mbir rëy rek ñaan ko yàlla lu dul bunt yi nga xam ne yàlla tëj na ko ba pare te yooyu danañ ci yegg si kon booy ñaan di xëcc tuddal yonentu yàlla Sakariya moo ñu ko jàngal ba muy ñaan di xëcc pour yàlla may ko doom dafa tudd doom ja bëgg ni mu war a mel rabbi habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya nu doom ja war a mel rek ñaan na ko waaye boo fi nekk yàlla may ma doom doom ji juddu nekk booyu est-ce que dana baax may ma doom ju jub ju baax ju ragal yàlla doom joo xam ne lépp lu ma sémbu dana ko mën a mottali du yàq sama gannaaw kenn du ko yàq li nga bëgg mu mel yëpp nga wax ko léegi nag bu fekkee nag loraange gu nekk sa kaw sa yenn xarit sa dooma doy waar sa digganteeg sa jëkkër da ngeen a réeroo yaa ngi ci jafe-jafe kon waxal rek la Ayuba waxoon rabbi masaniya turu te wa anta arhamu rahimin yow yàlla loru dal nag sama kaw de yaa ma ko teg nag maa ngi ñaan yàlla nga ma ko teggil waaye waxul loro ga lan la kon bu fekkee da ngay dàq liyaaral su fekkee da ngay xëcc tuddal parce que kon ñaan yombul de tekkiwul na ñi mën a ñaan ñëpp mën a ñaan de ñaan yombul de danaa ko léeg-léeg nga gis ñaan nit ki ñaanal la waay yal na yàlla oyofal yan bi nga ne amin déedéet ñaan bu oyof ci góor baaxu na diis sa nga attan ko rek loolu rek mooy li am solo bu diis bu en bi oyofee rek mooy sa wërsëg bi dafa war a wàññeeku ak yeneen moom daal na la ñaanal mu diis sa nga attan ko rek nu mu gën a diisee gën a baax ci góor en bu oyof baaxul ci moom kon na diis tañ xattan ko rek kon nag mu ne ud'u rabbakum noo gën a mën a wili pandee sa bopp rek gën a mën a toroxlu rek mu kookaa la dàq ñaan ku mel noonu moo dàq ñaan ñëpp léegi nag ñaan gi nga wàccee ko maanaam yeelu ko te toroxlul ci sa xol moo ëpp doole nga koy wax ca kaw dañuy wax ne xayru zikri alxafi gën ci tudd yàlla ak ñaan mooy nga wàccee sa bopp wàcce sa kàddu ba na yuuxu ca kaw yonentu bi mos naa ànd ak saxaba yi buñ bàyyeekoon ci xare ñu romb yenn kuur ñu koy kabaar di tudd yàlla ca kaw yonentu bi ne leen wàccee leen seen kàddu yi fi ngeen ni woo fàdduhut fi ngeen ni woo tëxut mi ngi leen jege kon mooy loolu mooy tekki ne bu ngeen di ñaan wax leen ndànk te loolu tamit yàlla saxal na ko ci alquran yonentu yàlla Sakariya ba muy ñaan lu yàlla wax isnaada rabbahu nidaan xafiyan mooy ñaan bu suufe kon ñaan waaye nag yuuxu ba ca kaw dëgg gënu wàcceel sa kàddu rek yàlla dégg na ñëpp su ko defee nag waaye nag kon ñaana ngoog nañ ciy bàyyi xel kon ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan waaye mu ne innahu la yuhibbul mu'tadina ji nag mooy yàlla bëggul kuy jalgati ci ñaan yaa ngi joteeg ab jullit bu tiriyan la mbaa mu wax lu la naqari nga taxaw sa xol tàng nga ne waaye kii yàlla na ko yàlla toroxal kii yàlla na ko yàlla rëbb kii yàlla na ko yàlla teg maanaam mbas moo xam ne loolu nag duuru ko ñaanal ab jullit kooku jalgati la ci ñaan jalgati ñaan bokk na ci tamit ñaan lu mënta ne parce que am na loo xam ne mënta ne boo fi nekkee ne yow yàlla dama lay ñaan looy ñaan damaa bëgg nga def ma yonantu waaw xam nga ne loolu dëgg te buntu boobu tëju dafa ci am buntu yoo xam ne tëju nañ jërëtul ñaan yàlla jërul sonn yow yàlla dama lay ñaan lu ma lay ñaan damaa bëgg nga dekkil sama maam wala sama seet bi génn àdduna laa bëgg nga dekkil ko wala sama yaay ji nga xam ne dafa màgget laa bëgg nga dellawaat ma ko ci digg ndawam loolu mënta ne kon mustahil loo xam ne xayru mumkin kenn gënu koo ñaan ndax loolu yëpp sa borom la waaw ndax ku teg sa kilifa lu mënta ne yab nga ko waaw kuy laaj paa bi da nga koy laaj lu paa bi am ak lu mën a joxe waaye boo ko laajee lu mu am te mënu koo joxe loolu baaxul boo ko laajee lu mu amul mënu koo joxe jafe-jafe lay indi yàlla nag am na lépp mais dafa am lu mu am te mënu ko joxe kon nag bu kenn di jalgati ci ñaan loolu nit ki def lu mu métti seetal noo koy ñaanee neneen waaye bul ko ñaanee yàlla toroxal ko léeg-léeg xol tàng waaye kii yàlla na dee waay kii yàlla na torox kii yàlla na def nangam ak nangam te ki nga koy def ab jullit la su fekkoon du jullit sax moom dara nekkul ci
parce que baatul laxdu ak tardu ku du julli rek lañ ko war a def mais kuy julli kenn waru ko façon ñaan yenn ñaan yooye kon buñ topp suñu xol ci lu bëri ku topp sa xol rek da nga jalgati ci ñaan fa innahu la yuhibbul mu'tadin mu tofal te ne wala tufsidu bu leen yàq fil ardi ci suuf ba'da islaahiha gannaaw ak xéwénal wad'uuhu ñaan leen yàlla xawfan mbir mu ngeen ni ragal ak delloo xam mooy ñàkk nangu wa tamaan mbir mu ngeen ni ragal maanaam mbir mu ngeen ni xemem ak nangoom inna rahmatallahi naka yërmande yàlla xaribun aji jege la minal muhsinin ca way rafetal ña kon nag ñaan leen yàlla te bu ngeen ni ñaan ngeen nekk ci baynal xawfi wa rajaa moo tax mooy xawfan wa tamaan deel yaakaar ba foo ne sama ñaan gii daal bu doon yàlla delloo ñaan yëpp tamit sama ñaan gi du ci bokk waaye tamit léeg-léeg nga ragal ba ne sama ñaan gi daal ragal naa yàlla du ko nangu da ngay boole ñaan baynal xawfi wa rajaa mooy tamaan maanaam xawfan wa tamaan nga ragal ak delloo ak yàlla ci sa ñaan gi muy ñàkk a nangu wa tamaan nga xemeem tamit ak nangu yàlla ci sa ñaan gi ñaan nag bu jaaree fi mu war a jaar rek maanaam ubbee nga ko fatiha wala basmala julli ci yonantu bi wili pande sa bopp ci toroxal teewlu ko ci sa xol wóolu ñaan nga bu wér naññ tëjee ko ci julli ci yonantu bi ñaan nga moom nangu na num nangoo nag nga xamut ndax tekkiwut ne loo ñaan la yàlla lay defal yow boo ñaanee ñaan nga li nga bëgg mais yàlla moom bu ñu nangu day seet li gën ci yow man nga fee nekk di ñaan wërsëg yàlla xam ne boo ko xamee léegi nga dee mu soppi la ko fan wu gudd mbaa nga fiy ñaan wërsëg yàlla xam ne boo ko amee léegi nga wéradi mu soppi la ko ak wér mbaa nga fiy ñaan wërsëg yàlla xam ne boo koy am léegi tey nga dugg kaso wërsëg li nga bëgg foog nga dem kaso mu soppi la ko jàmm moo tax bu kenn waxati ne man ñaan naa bay bëgg a dee mais gisuma dara kooku erreur la wala ñaan lu naa sëriñ bu ne man dem naa fa mu ñaanal ma mais gisuma dara déedéet kon xoolaatal sa bopp yaa feebar kon loolu nañ ciy bàyyi xel yonentu yàlla Muusaa dafa romb benn sàmm bu bëri gàtt muy ñaan nga daal lu ne wëri pandaane ko boppam sa jàmbu xeebu bu toroxlu bi lu ne mu wax ba Muusaa déggee ñaan nga ak ni mu ko tëggee rek Muusaa ne ko yow de sa aajo bu nekkoon sama loxo tay ma faj ko yàlla ne ko yow Muusaa da ngaa foog ne yaa ma ëpp yërmande sama jaam bi xanaa xamoo ne kii dafa may ñaan mais ñaanam gi yëpp ñu ngi koy wax ci làmmeñ mais xolam bi yëpp mu ngi sa gàtt ya loolu tax li mu bëgg defaluma ko ñaanu nanguma ko mu wax Muusaa nag waxaat waaje ne ko nag toroxlul nga dellu ci yàlla te génne ci sa xol bi sa gàtt yi ba mu ko defee la mu doon ñaan mu am kon ñaan yombul moo tax suñ mag ñi sonn ci tëgg ay ñaan mag moo ca dem tëgg na fi ay ñaan bàyyi ko fi bàyyee ko njabootam boo demee Cheikh Omarul Fuutiyu tëgg na fi ay ñaan bàyyee ko jullit ñëpp ñu koy jariñoo Cheikh na Tijaani tëgg na fi ay ñaan bàyyi ko fi ñu koy jariñoo Mawlaay Haja Abdallah tëgg na fi ay ñaan ak njabootam bàyyi ko fi ñu koy jariñoo Mawlaay Haja maanaam Seydil Haaji Malik bàyyi fi ñaan ak i njabootam ba tey Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba góori yàlla yu mel noonu kenn ku ci nekk tëgg nga ay ñaan bàyyi ko fi yii nga gis bu ñu wasifa di ko ñaan yii bu ñuy takk say ñaan ko yooyu yëpp dañoo xam ne nekkul ne ñu nekk seen njaboot ñëpp a mën a ñaan ñu far gàttal la leen yoon wi rek andi ñaan yooye boo ko ñaanee rek mu gën a gaaw a nangu parce que ñaan yombul moo tax mu ne waxoo moom buur bi àll fii mooy buur ba nga xam ne yursilu dana xebar riyaa ngelaw yi nusran mbir mu ñuy way wisaaroo bay na yedday rahmati yi njëkk ab tawam xatta isa aqalat bu demee ba xenu ba diis ñoom ngelaw ya saxaaban niir fi qaalan yu diis suqnaahu ñi màng niir woowa li baldin jëmee ko ci suuf mayitin bu dee mooy suuf su waw fa ansal naa ñi wàccee bihi ca suusoo sa alma a ndox mi fa axraj naa ñi génnee bihi ci sababu ndox mooma min kulli samarat ci bépp xeeti meññent yi kazalika naka noonu yàlla génnee meññent maanaam ci suusu waw gannaaw ba mu ko tooyalee nuxriju la ñuy dekkilee mawtaa way dee ñi laallakum mbastale yéen tazakkaruuna ngeen mën a waaru kon lii lépp mu doon jàngale dafay bëgg wane dekki rek ku fi weddi dekki nga xamul dekki yàlla la koy wan yow baykat bi ci gàncax gi yaa ngi fekk gàncax maanaam suuf saa ngi wow nga jël gàncax gu wow muy jiwu dugub bi wala gerte gi xotti ci suuf si dugal ko ci yàlla ja taw nga teg ay fam gis mu sax ni nga ko bëggee dem na sax ba gàncax gi nga xam ne jiwoo ko woon mujj na sax muy bàbbu yi ci def loola di yàlla kon yow boo deexee ñu xar suuf si dugal ko ci sa biir ëllëg yàlla ne da nga saxaat ci biir suuf si nga war koo mën a gëm moo tax fu mu tuddee ñaareel
taw ak suuf ak gàncax rek dekkil la cay teg dafa ñoom ñaar dañoo dafa am lu leen lii moo tax kon loolu nañ ko ci bàyyi xel moo tax saa yoo gisee nga bay sa tool bi ji ko kon gàncax ga sax ngay tiitaru naan billaay sama tool bi ni sax bi rafetee fàtte man nañ ci fàttali ko boo dee ni ngay dekkee de loolu rek nga ci war a jàngee waaye mais sama dugub ji daal moom see sax bi ni mu rafetee moom koy sorewul mel na ni mu war a mel gerte gi moom koy tabaarkàlla da nga cee war a jàngee soo dee bañ dugal la ci biir suuf si ni ngay war a dekkee te bu na ñëpp dee bañ wal bufta bi danañ teg lu man ñeen fukki at yoo xam ne yàlla day taw ci suuf si tawab mëniyu taw ba mel ni mëniyu tawab mëniyu boobu nag mooy saxal nit ñi war a dekkiwaat ci seen biir bàmmeel su ko defee nag diir boobu ñeen fukki at yooyu ndeysaan nelaw yu neex la nit ñi nelaw ci seen biir bàmmeel yi xataa yéeféer yi sax diir boobu duñ yëg mbugalam bàmmeel bu demee nag ba ñu war a wal buftaak ñaareel bi nit ñi war a dekki nag ci nga déggee xéeféer yi di taalig ne man ba'athana min marqadina haza waaye kan moo ñëwee ci suñ place nelawaay bi ndax boobu nelaw yi dafa neexoon moo tax may wax toujours ne koo xam nelaw yu neex boo xeeboo denc ko ba booba nelaw ci bàmmeel rek la xaj waaye yenn nelaw yi xajul fii ci àdduna yow boo ne këpp këppal commencé nelaw soxna sa ne la gaz bi jeex na saako ceeb bi jeex na nelaw yàqu na diw ak diw ña ngay xeex mbaa ñu fëgg la nag pat gene la ni diw dee na sa nelaw ya yàqu na kon nelaw yoo xam ne doo dégg diw dee na mukk doo dégg saako ceeb bi jeex na mukk doo dégg sa soxna si mucc na doo dégg benn problème ci biir bàmmeel rek la xaj moo tax mag ñi jëloon seen nelaw yëpp denc ko ci sa biir bàmmeel moom nga dégg maam Xalifa ne jafa tuula layaali firaasahu wal wisaada waaye ñun nag fu mel ni ñooy provoqué nelaw koo nelaw nooy xëyee nelaw yi yaay ñëw di ko song di ko waajal yaa koy waajale ne soxna si taalal ma cuuraay lalaatal lal bi sansel ma mbubbu njegenaay yi bu paree nag fexeel ma ba rayal ma yooyu maanaam pompel ma néeg bi yooyu yëpp nelaw na baax na man ngay cokkaas danaa la yenu ba ca kaw ma xalangal la moo tax ba nga ko cokkaasee ba tëdd ci néeg bi jël sa maanaam sa ndong gi dugal ko ci njegenaay boo xam ne day nuur nelaw dana mujj jaaxaanal la ba nga xam ne sa tànk yi sànnee ko fële sa bopp ba nuuru fële ku ñëw fekk ni nga tëddee bu ko photo sax du ko bëgg a xool waaw da nga gis koo xam ne ci buntu lal bi la tëddee woon mais ma ngay xeewa ci jëlëg ba ñii da nga fekk ba ngi nelaw dañoo kii woon mais ba dañu mujj dëpp ñii dañ la mujj taanaayu ñii danañ tëddee mu nekk koo tax nelaw mag ñi musuñ koo ñemee cokkaas ndax dañoo xam boo ko cokkaasee fooy mujj ak moom moo tax mag ñi duñ sàkku nelaw mais nelaw moo leen di sàkku dañuy nekk ci dara nekk ca ba nelaw fekk leen jàpp mais toog di xaar nelaw nit ko xam hitte du ko def dañuy gombalanteeg seen course seen i nangam seen i kaamil alquran seen xalima di bind di taalif tagg yonent bi ba nga xam ne ña ngay jaayu nag door a wéeru jafa tuula layaali firaasahu wal wisaada kon loolu rek mooy li am solo ñu bàyyi ci xel moo tax mu ne waxuwa moom buur bi la fii mooy buur ba nga xam ne yursilu dana xebal riyaaxa ngelaw yi ngelaw juróom-ñetti xeetu ngelaw moo am ñeenti mbugal la ñeenti yërmande la foo fekk ñu tudd nelaw maanaam riixu alqaasif ak aasif ak sarsar ak aqim alquran tudd na yooyu tudd na sarsar tudd na aqim ci la mbugalew nit yi aat ña dañ ci xet si foo fekk xeeti ngelaw yooyu ci téere yi xamal ne ngelawal musiba la ngelawal musiba la ngelawal mbugal la yeneen ñeent ya foo fekk wa zaariyaati sarwan foo fekk wan naashiraati foo fekk mubashiraati façon ngelaw yooyu ak munshiraati façon ngelaw yooyu mooy ñeenti ngelaw yi xéewal yi naashiraat mubashiraat ak mursalaat ak zaariyaat ñeenti façon ngelaw yi ñooy ngelaw yi teraanga yi ngelaw yi xéewal yi yu ci bëri alquran tudd na ko yooya wa zaariyaati sarwan jàng ngeen ko wan naashiraati am na kon dana ci am ci ngelaw yooyu nga xam ne tamit tudd na ko ngelaw nag lu am solo la Kaab ibnul Ahbar ne na ngelaw su fekkoon ne yàlla dafa toog lu mat ñetti waxtu rek yum ngelawut nit ñëpp xet gu naqari dina leen rey moo tax ngelaw mooy dégaase xet gu naqari gi di ko sànni loolu nag ñu jàng science seen xam-xam màcc ci wàllu woo xam nañ li ngelaw di jël ngelaw lu ama am solo doomu aadama mënu koo ñàkk
mukk bu maanaam àdduna bi bis bu ñàkkee ngelaw rek ñëpp dee xet gu naqari dana rey ñëpp ba kenn du ko mën a noy dee moo tax yàlla indiwut fi lu amul njariñ mukk lu mu fi indi rek nga xam ko nga ñàkk koo xam rek luy jariñ la yu ci bëri nag dem na maanaam science di ko trouvé du ko trouvé nag bàkku ne trouvé naa lu bees alquran ne ko toppal fi de man bi may tudd lii njariñam la ëpp na junne xat ak ñeenti téeméer waaw moo tax lu science trouvé rek alquran signé ko fekkee wér na waaye bu ko alquran mënta signé rek wérut waaw waaye mënta andi lu bees lu génn alquran mukk ndax maa farat naa bi kitaab min shay kon ngelaw ngoog moo tax mu tofal ca ne maanaam huwa moom yàlla la fi mooy buur ba nga xam ne yursilu dana xebal riyaa ngelaw yi nusran mbir mu ñuy way wisaaroo bayna yaday rahmatihi njëkk jiitu ab tawam ndax taw dafa taxaw yërmande hatta isa aqadat bu demee ba xenu moom ngelaw ya lu muy xenu saxaaban niir siqaalan yu diis suqnaahu ñi màng ngelaw yooya maanaam ñi màng kon niir woowa li baldin jëmee ko ca suuf mayitin bu dee mooy suuf su waw fa ansal naa ñi wàccee bihi ca suuf soosa alma a ndox mi fa axraj naa ñi génnee bihi ci sababu ndox moomu ak ci sababu suuf soosu min kulli samarat ci bépp xeeti meññante kazalika naka noonu nuxu ji la ñuy dekkilee almawta way dee ñi la'allakum mbastale yéen tadakkaruna ngeen waaru xoolal ma xirañ ak yàlla gi benn ndox kese mu saxal ci xeetu gàncax yu wuutee caf nga yu wuutee couleur yaa ngi nii ci nawet bi nga ji kaani kii ji xaal kii ji yomb kii ji gerte kii ji pataas kii ji ñambi kii ji dugub bi ak mboq mi benn xeetu ndox ci couleur ci caf nga saxal xeeti gàncax yooyu ñu wutee couleur wutee caf nga kooku kenn rek ko man muy yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut kon nag mi ngi léeb ne wal baladu tayyibu dafa bëgg a wane ne xéeféer ab jullit mooy ki baax mu jël jullit nirale ko suuf su baax la nirale ko jullit bu baax xam nga suuf su baax boo ci jiyee gàncax bu baax résultat ba mooy am meññeent mu baax ab jullit bii tamit nekk ku baax yàlla ji ci moom gëm yàlla muy jiwu bu baax li muy mën a meññi mooy jëf ju baax mooy résultat wu maanaam kii ba maanaam gàncax ga jullit boo gis yàlla dina ci yow gëm yàlla dim ji ci yow mooy jiwu wa jiwu woowa nag li muy mën a meññi mooy jëf ju baax ju feeñ ci sa cër yi nga wax ko jëf ko gannaaw bi nga ko fàtte téeféer boo gis suuf su bon la mooy suuf su ñu tuddee dàkk mu dëgër wala nekk xeer wala suuf yu sat ci yooya même boo ci jiyee gàncax tamit du sax su boobaa nag du mën a feeñal lu résultat wu maanaam gàncax gu baax moo tax kon muy mënta wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi allazii xabusa laa yaxruju illaa nakidan loolu lay lépp ci day déggee kon ne cosaan jar na tànn yonent bi daana wax ne ixtaru li nutafikum fi ngeen war a sotti seen toqantal mën yu tànn leen ko fa idal uruqa dafaasul ci di day wàlle moo tax mag ñi daan tànn soxna wala ñoo tànn ñu seen néeg boo xam ne ba alquran bi àdduna sosoo ba léegi ci alquran rek lañ leen xam ak wax dëgg ak nangoo jaamu yàlla ak sell ak dëggu ak matal kóllëre ñu jël seen jiwu waawaa denc ko fa su boobaa dañuy xam gàncax gu baax moo tax ñu xam doom yu baax ndax ku damay wax ne ku bëgg a jur sa nawle da ngay jël sa nawle waaye ku jëlul sa nawle mënoo fexe ba jur sa nawle waaye koy def ne jigéen goo dajee takk loo jur jëlal koo dajee takk loo jur jëlal loolu jar naa baxi xel moo tax kon sànn yi am solo moo tax yéen doom yi yore seen bët yi di xool seen Facebook yeeg groupe yeeg seen téléphone yi nga xam ne koo ki gis ma ngi ci sëgg foog ne seen bët yi neex nañ seen bàyyi yi ñoo leen gën a neexi bët moo tax kon dee leen bàyyi seen bàyyi tànnal leen dee leen bàyyi seen yaay yi tànnal leen fu ñu leen jubale bu ngeen fa jubee am ci résultat bàyyi mi njëkk a nekk jëkkër moo xam ki mat jëkkër yaay mi njëkk a nekk tamit soxna moo xam ki mat soxna moo tax bu ñu jëmee ci tànn soxna rek na bàyyi ji jiital yaay ji ne ko yaa njëkk a nekk soxna demal seeti ki mat soxna bu ñu jëmee ci nag war a tànn jabar nañ maanaam jëkkër nañ jël bàyyi moom mi njëkk a nekk jëkkër moo gën a xam ki mat jëkkër moo tax góor ñi
ñooñu jiitu dañ daan xam ki mat soxna ak ki man jëkkër da ngay ñëw ne diwa bëgg sama doom nga ne waa d'accord naan mais na ñëw ba ma gis ko waaye bu ñaan doy bàjjan gi mu ne jox ma paaka tagg guum ga ñu ne kii man jar samay jabar ñun fiñ dal baaxut de kii boo lëggee tamit nii lay taggee sëy bi rek mbir mi yàqu ndax doy bàjjan du dara mooy koo xam ne rek maanaam yaayam ak sa baay ñoo bokk rek kon kooku mooy yow rek moo tax yi mag ñi indi woon te di ko xeex ku koy wax xamoo lu xew nañu indi guri gi nga ne waaye sëy bi luñ ciy xaar guru na doy bàjjan gi fekk ku nga ne luñ ciy xaar doy bàjjan loolu lépp ay jàngale la ci mag soo ko bàyyi rek tarxiis mag ñi kenn du ñoom wallahi ku wuteewoo mag ñi doo juum mukk waaye léegi mag ñi tëral ko fay bëgg a bàyyi da nga yàgg tarxiis de te doo am ku la yëkkati moo tax mu ne wal baladu jullit ak tayibu kay aji baax yaxruju dana génnee nabaatuhu résultat wu gàncax gu baax muy jëf ju baax bi isri rabbi ci ndigalal boromam wala fii xéeféer bi nga xam ne xabu sa dafa bon laa yaxruju mënul génnee résultat ila naqidan lu dul résultat bu bon kon suusu baax jiwu bu baax égal gàncax gu baax waaye suusu bon jiwu bu bon égal gàncax gu bon rek kenn mënu ci dara moo tax kon yàlla wax na ko sax ne wa tayibaatu li tayibiina wa tayibun li tayibaat góor ñu baax ñi ñoo mérito pour takk jigéen ñu baax ñi waaye jigéen ñu bon ñi góor ñu bon ñi ñoo leen war a takk moo tax boo dee góor gu baax rek demal wuti jigéen gu baax na nga xam doom ju baax booy jigéen gu baax bul yàkkamti xaaral góor gu baax rek bu ñëwee rek mu takk la su boobaa da nga mën a am tamit doom ju baax kon loolu jar naa bàyyi xel bàyyi na yii yëpp ñu doon wax mi ngi bëgg a dugg nag ci xisasul anbiya yi saar wi dana bëri yonantu yum tudd mi ngi nii di njëkkee yonantu yàlla noox mooy première yonantu bu yàlla njëkk a yoonal ci yonantu yi yonantu yàlla noox la njëkk a tudd bu ca bàyyeekoo dana indi yonantu yàlla huut wa ilaa aadin axaahum huutan bu ca bàyyeekoo dana indi yonantu yàlla saalixu wa ilaa samuda axaahum saalixan bu ca bàyyeekoo dana indi luut wa luutan id qala li qawmihi bu ca bàyyeekoo dana indi Suaybu moom da ko indi woon pour mu war a régler marché bi moo doon yonantu commerçant yi wa ilaa madyana axaahum Suayban bu ca bàyyeekoo dana indi yonantu yàlla Muusa bu ca bàyyeekoo dana indi nitu yàlla ku bon ku yàlla joxoon ismullaahil azam nga xam ne lu mu ñaan yàlla nangu ko yàlla natt ko muy jël ñaanam di ko utiliser fu baaxut muy nem di ñaanal ab yonantu yàlla mooy li ma wax sànq ne ñaan boobu na ñëpp a ko man mu joxe foofa yàlla rekki ismullaahil azam ba rekki gëm yàlla nga mu yàqule kooku tamit dana ko indi ci saar wi dana ci indi mbon ak yahuud yi ba leen yàlla joxee tawreet ñi bañ koo jël ba mu yëkkati toj wa malaaka yi buddi ko mu tiim leen te wa is na sakkanal jabala fawqahum dana ko indi tamit ci lii ñu bëgg a jàng waaye daal yeggaguñ ci loola ki muy njëkk a tudd tey mooy yonantu yàlla noox
yonentu yàlla noox mooy première yonentu bu yàlla yoonal njëkk a yoonal mu njëkk a am sariya bi dafa ñëw sax folli sariya bi yonentu yàlla aadama ci doomam yi rek lañ ko yónni woon yonentu yàlla noox mooy ki njëkk a xoo nitam ñi bàyyi jaamu xiram ñëw di jaamu yàlla itam dañ doon jaamu xiram yonentu yàlla noox mooy ki gën a gudd fan ci yonentu yi dund na junne xat ak ñaari téeméer ak ñeent fukk 1240 la dund ci ay xat yonentu yàlla noox mooy ki nga xam ne yàlla mayoon na ko juróom-ñetti bant ñeent ya jigéen lañ ñeent ña góor lañ ñaari soxna la amoon benn soxna bi dafa yàlla yónniwul ko ci nitam ñi lam wax nitam ñi ak la ko nitam ñooy wax moom la yàlla nekk nii ngeen delloo kon ci wala xad maanaam laqad arsalnaa noohan moo tax fii istinaaf la amul waaw waaye yonentu bu mu cay tegati rek wax moo cay tegu moo xatak ko ci laqad arsalnaa noohan moo tax wa ila aadin axaahum hudan wa ila samuda axaahum saalihan wa ila madyana axaahum shuayban wa luutan id qaala li qawmihi mais noox moom laqad arsalnaa rek la mais xamul wa laqad arsalnaa wax jëfi commencé moo tax mu ne laqad arsalnaa wallahi sa dëgg-dëgg yónni woon nañ nooxan noox ila qawmihi jëmee ko ca nitam ña ba mu ñëwee fa qaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit ñi ubudoo na ngeen wéetal laaha yàlla maa lakum ñeexalul leen min ilahin ci genn yàlla joxe yoo jaamu xayruhu ku dul moom inni naka man axaafu damaa ragal alaykum ci yéen azaaba yawmin bugalam bis asimin mu màgg su ngeen wuutee sama ndigal qaala wax na almala u mbooloo mu tedd ma te mooy patron ya min xawmi ca nitam ña ne innaa naka ñun ñii daal jaamu xayruhu ku dul moom inni naka man axaafu damaa ragal alaykum ci yéen azaaba yawmin mbugalam bis asimin mu màgg su ngeen wuutee sama ndigal qaala wax na almala u mbooloo mu tedd ma te mooy patron ya min qawmi ca nitam ña ne innaa naka ñun ñii daal lan naraaka gis nañ la yow yonentu yàlla noox fii dalaalin nga nekk ci sànkute mu binin ngay aji biir qaala yonentu yàlla noox ne yaa qawmi yéen sama nit ñi laysa bii de di nekk ci man dalaalatun génn ak sànkute walakin ni li fi nekk man rasulu ndaw laa min rabbil alamin bàyyi ko ci yàllaay mindeef ya lii la yonentu yàlla noox wax yàlla ne laqad arsalnaa nooxan ila qawmihi turam dëgg mooy Abdul Ghaffar waaye ñu koy dàkkantalee noox wax nañ ko noox ñetti wax la ci borom xam-xam yi wax ju njëkk ja mooy yàgg gi mu yàgg ci nitam ña di leen xoo di leen yuuxu jëmee leen ci yoonu yàlla soo tax ñu tuddee ko noox mi ngi bàyyi ko ci an nawxu ji firi déjjatu noox ci baat boobu la bàyyi ko mi bàyyi ko naaxa yan waxu nooxan kon yàgg gi mu yàgg déjjatu di xoo nitam ña te moo ko waxal boppam sa alquran wax ko inni daawtu qawmi laylan wa naharan fa lam yasidhum du'aya illa firaram nga xam ne diirab yonentoom nga rek junnee xat la yonentoom nga diire yàgg googa mu leen di yàgg foofu moo tax ñu tuddee ko noox ñaareeli wax ji ñu ne tuddee nañ ko noox ndax yàgg gi mu yàgg foo doomam ja Kanaan di ko jëmee ci gëm yàlla mu murtat génn ci diine moog yaayam looloo tax ñu tuddee ko noox wax gi te gën a siiw di ñett gi nag mooy ab xaja ko romb rek mu tàbbal ci xolam ne fay xaj bi ak a ñaaw dam koy tàbbal ci xolam rek yàlla miy wax loo ñëpp wax loo xaj ba ne ko yow kat saboote woo ma mais sa borom ni ma bind moom nga saboote da nga wane ne sa borom ma man lu ñaaw ndax sa borom moo ma bind yàgg ngeen a dégg xisa boobu suñu maam suñu Abdul Aziz daan ko nekkal moo tax kon xeeb mbindeefu yàlla yu hóorut saboote mbindeefu yàlla yu hóorut rawatina nga sabootee ko loo xam ne mënta teqalikoog moom te ñun suñ penc bi li ko yàq mooy sabootee nit ki loo xam ne mënta teqalikoog moom waa ji bët yaa nga xonk nga ne ko toppal fii ak sa bët yu xonk yi te moom bis bu seetee gis bëtam yu xonk loolu dafa métti toppal fii ak sa tuñ rëy yi te moom bu seetoo gis loola toppal fii ak sa karaw gu gàtt gi
ayib yi nga koy wax yëpp mi ngi ci moom te bu seetoo rek gis ko kon bu gisee loo rek xelam daj sa kàddu wu ñaaw ga kon nañ bàyyi saboote jaami yàlla yi ku ko saboote maanaam yàlla rek nga saboote kon nooxa ngoog tuddee nañ ko moo tax mu ne laqad arsalnaa nooxan ilaa qawmihi bu mu ñëwee mu ne wéetal leen yàlla amu leen jenn yàlla joxe jaamu ju dul yàlla mbooloo ma toujours boo indee dëgg ci pénc ci patron ya ñëw koy njëkk a wéddi borom alal ya borom juddu yu rëy ya ñoom la yàlla tuddee malaku tuddee nañ ko malaku mi ngi bàyyi ko ci mil u mooy ñoo xam ne dañuy rëy am daraja ba boo leen xoolee rek seen jëmm ya fees sa bët ci la baat boobu bàyyi ko mooy ñi nga xam seen jëmm dafa fees bët jëmm nag maanaam bët moom maanaam jëmm ji ko fees rek mooy jëmmi borom daraja moo tax ñu tuddee ni xaalal malaku ñooñu nag seen jëmm yi fees bët ngir seen daraja ci alal seen daraja ci juddu dëgg ju ñëw ci pénc ñoo koy njëkk a wéddi ndax dañuy wax ne dëgg ji bu doon dëgg kay mënuñoo teggi nag ak ku mel ni ñun ci xam-xam ku mel ni ñun ci juddu ku mel ni ñun ci alal naka lay dëgg ñëw di ñu teggee kon dootul dëgg dañoo kon lu bàyyee ko ci kaw rek ci yoom la war a ñëw te nag allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu yàlla xam na fu muy def lee saram bi waaye xoolal ñu ne ko inna la naraka fi dalalin mubin yow dañ laa gis nga nekk ku sànku waaye xool ni mu tontoo qaala ya qawmi laysa bi dalalatun moo gën a xam balaaka inna la naraka fi dalalin mubin ndax boo ko waxee mooy aw ma genn ak sànkute nekkul ci ma li ngeen may tuumaal aw ma ca dara kon gis nga nitu yàlla yi toujours bu ñu andee dëgg ñeleen di weddi safaanab dëgg la ñuy gis ci ñoom moo tax duñ leen gis ba yowmal qiyaama ndax bu waagee ñëwee ñaan ne la damaa bëggoon tàndarma nga ne ko laysa biya wala laysa lii tamratun man aw ma benn tàndarma mu ëpp balaaka laysa lii min tamr wala laysa lii tamrun lu mu ëpp balaaka loolu laysa lii maanaam tamratun mu ëpp balaaka laysa lii tamrun man aw ma benn tàndarma aw ma ko moo gën a xam balaaka aw ma tàndarma rek kon mën naa am tàndarma joo mënta maye nga xamee mais am na ju fa ne waaye boo ne nag laysa biya dalaalatun mooy xaw ma génn ak réer waaye walaakinni rasul min rabbil alamin damaa ñëw tamit uballighukum risalati rabbi leetari sama borom laa ñëw pour jotal leen ko xoolal lam jotamal wa ansaxu boo demee ca Huud moom dafa naasixun la wax ismu faa'il ja damaa ñëw nekk naasixun amin laahi katu biir laa bu baax waaye kii moom dafa ne wa ansaxu te xam nga mu daario ci balaaxa dafay tegtale istimraariya ndax moom xooteem ba daf ko daan def guddeeg bëccëg heure bu nekk waaye nag Huud moom xooteem ba léegi-léegi mu xoote léegi-léegi mu toog ba ci yàgg mu door a xoote xaat moo tax moo di ismu faayil ne naasixun amin kii nag guddeeg bëccëg noor ak nawet amul benn jamono lu day xoote rek moo tax moo di mu daario moo tax mu ne wa a'lamu minallaahi maa laa ta'lamuun waaw léegi ndax yéen da ngeen ni yéem koo xam ne dafa leeni ab yonentu la bu bokk ci yéen ngeen xamoon ko démb door koo xam tey mu indil leen leetaru yàlla ngeen koy weddi wala léegi nag weddi ga lay wax ci yàlla ne fa kazabuhu weddi nañ ko itte woon nañ sax ngir ray ko fa anjaynaahu ñun yàlla ñu musal ko wala si naag ña nga xam ne maawoo ànd nañoo ak moom musal ma ànd nañoo ak moom fil fulki ca gaal ga wa aghraqnaa labal nañ la si na ñi nga xam ne kazabu dañoo fenloo bi ayatinaa suñ kawteef yi innahum naka ñoom kaanoo nekk nañ xawman di nit amina ñoo xam ne dañoo gumba dañoo silmaxa ci basiratu mooy ci gis gi amina la woon mu ne amina su ko defee tamit rajulun amin buñ ko waxee mooy koo xam ne amil basirati gis xolam moo gumba moo silmaxa bokkut rajulun ama buñ ne ama rek mooy bët ya moo muuru moo tax yàlla ne amina moom kon seen xol ya moo silmaxa bu sa xol gisul nag nooy mën a gise du sotti moo tax ba mbir mi yàggee rek mu sax lu mat junne at yu manqué juróom fukk di foo nitam ñëw moo tax alquran ne fa labisa fihim alfa sanatin mais illa xamsina aman alfa sanatin jooja kat illa xamsina aman mooy junne at yëpp a naqari ba mooy juróom fukk yu mujjee rek juróom fukk yu mujjee mooy gannaaw ba gaayam ya labee mu dundaat juróom fukki at door a génn àdduna mais juróom-ñeent fukki at ak juróom fukk lépp ci nitam ñi la nekk ci benn place léegi-léegi mu xoote gaa yi dóor ko saaga ko di ko wax ju bon mu dem a dem ba xamatut ci ñoom yaakaar xamatut sax yaakaar lu juddoo ci ñoom mu tàllal loxo ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayaaran
ndax innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yaldu illa fajiran kafara kon tàllee loo xam ne yàlla ne ko yow kat sa gaa yi ci ndox laa leen ni alak te yow dama lay sowee ak yéen ñi la gëm kon demal nga xetti gaal isnail fulka bi ayunina wa waxyina gaal gi nag maa lay wax yu plan bi gaal gi tamit maa la koy wattu ba kenn du ko yàq mu jël gaal ga di ko yàq diir bu yàgg lañu jël seen mbalit di ko ca sotti rek jël di fa cabinet façon saboté bu nekk ñu def ko mujj gi ñu naan ko dof gi ñu doon wax ci moom nag fu mu ne ni teer na kii nag suñ dof ba teer na fii nga xam ne kekk la ñu nekk ci suuf si amul ndox géej amu fi naka ngay defee gaal kay ci géej lay daw man leen baax na li may def bu sottee wallahi yéen ak may reene dof naa waaye bu war naa leen rey in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaru kon nag waaye ba gaal ga pare sama borom ne ko sóobal ci gaal gi xeet wu ne ñaar golo gu góor golo gu jigéen xaj bu góor xaj bu jigéen gaynde yaag noona waaye nit ñi nag ëpp nañ ñaar nit ñi mën nañ juróom-ñetti fukki nit moo tax isnail fulka bi ayunina wa waxyina bu ko defee nag léegi ba gaal gi pare mu ne ko nag usluk fiihaa min kulli zawjayni isnayni xeet wu ne ñaar loo fi gis tey ci mala rek duggoon na ca gaal ak yonentu yàlla Nuux xaj yaag golo yeeg mbëtt yeeg bari yeeg jaan yeeg lépp dugg ñu dugg nag léegi nag départ nit ñi nekk juróom-ñetti fukki nit mu def ko ñetti étape bii mala yi bii njanaaw yi bii nit ñi gaal gi am juróom-benni weer ci biir géej gi door a teer ci doj wu ñu tuddee juudi yi moom la alquran ni wastawat alal juudi yi léegi nag mbooleem ñi desoon ci àdduna bi yëpp raaf ci tuufaan même ndox mi dafa ñëwoon ba ci kaaba gi sax kaaba gi indoone lépp lu nekkoon ci kaw suuf raaf moo tax koo gisati ci biir suuf ci kaw suuf muy dund rek mi ngi soqee koo ca ñu nekkoon ca gaal googa moo tax noox ñu koy tuddee abul basharu saani mooy bàyyu mbindeefu ñaareel yi aadama mooy bàyyu mbindeefu ñu njëkk ñi waaye li ko doree ci aadama ba ci noox fukki seekal la fukki seekal yépp a raaf ba mooy juróom-ñetti fukki nit ñu nekk ca gaal ñooñu nag tey ñoom meññ tey ñu ngi fi gis ñëpp tey ci àdduna bi tey daanaka nga xam ne actuellement mat nañ ci àdduna bi juróom-ñaari milliards presque ay juróom-ñaari milliards yooyu mat nañ ko yonent bi lim ci am ci njaboot rek jege na ñaari milliards ak lu ëpp genn wàll la yonent bi am moo ëpp njaboot ñëpp amul benn kuréel buy xoote bu am njaboot bu toll noonu buñ xaajaloo nag waxuma buñ teqalikoo waaye buñ xaajaloo waxuma buñ booloo buñ xaajaloo rek yonentu ëpp njaboot ñëpp kon nag kooku mooy yonent yàlla noox yàlla dana ko tudd ci téeréem bi ñeen fukki yoon ak juróom la yonent yàlla tudd la yàlla tudd noox ci alquran 45 fois moom la ko tudd kon nag man ngeen a teg foofu seen baaraam bu ñu fi yàlla indiwaatee suba ci waxtu wi ñu door a dugg ci deuxième yonent bi ñu tuddee Huud yàlla yónni woon ci ñoom yonent maanaam nit yi xaar ne yàlla yónni ci yonent bi ñu tuddee Huud moom lay wax ne wa ilaa aadin axaahum huudan waaye loolu suba ci waxtu wi lay doon ci yàlla yóbbu yàlla na yàlla yóbbu ñu ci barkeel yonent bi lu ñu ci yàq yàlla nañu ko yàlla jéggal te xamal ñu ko luñ ci xam yàlla nañu yàlla may ñi mën koo gëm te di ko jëfee ñu topp tafsir bi ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp yàlla na yàlla faj seen i aajo wàccee barkeeb alquran ndax waxtu wi bu jotee daanaka jaayaa ngi ci rajo yi ci marché yi ci oto yi ñu ci bëri tamit ñi ngi ronu seen télé yi ñi nekk ci seen tabaarakallaahu ci jumtukaay yañ am rek mën a seetaan tafsir bi kon ñoom ñëpp yàlla na yàlla fay leen ci barkeeb sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi sant ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci plateau bi tabaarakallaahu Cheikh Ahmed Tidiane Cissé yi fi nitu daara lañ daam daraame tabaarakallaahu alaaji maam tamit suñ mbokk la ci daara ji Moussa Fall moom tamit tabaarakallaahu sëñ Mansour Fall mi tamit bàyyi ko ba Tiwaawoon kër borom daara ji Cheikh Mouhamadou bin Mansour ak ñu dem ñëw bokk ñu tafsir bi loolu soxeer rek la ak xiir waaye fi mu mën a romb man faa déglu tafsir bëri na waaye soxeer rek moo ko fi indi kon yàlla na yàlla fay ko jóg Modou Salla moom tamit tabaarakallaahu mi ngi fi Babacar Dia maa ngi ko fi gis moom tamit tabaarakallaahu bëgg wal fajiri lool Modou Cissé Mouhamed Cissé ñoom tamit bàyyi ko ba Joor ñu ñëw fekkee ci tafsir bi bëlëb ndaw nga xam ne tamit bàyyi laa nga xam ne moo kenn waxati bëlëb waaye tur woo dafa siiw na ko ëpp léegi ci ñun kon ñu ngi sant ñëpp rek ñi nga xam ne bàyyi nañ seen it ñëw fekkee parce que yàlla defal leen yiw defal ñu ko defal leen jàmm defal ñu ko te yàlla nangu lépp te gërëm ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu
ردوها للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.